mbokki jullit yi fi teew yépp mbokki taalibe yi noo ngi leen di nuyoo bu sell di leen ndokkeel ci bis bi ñu dëgmal muy guddi gi ñu dëgmal muy guddi juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu doon bis bu am solo ci jullit yépp rawatina ci murit yi sëriñ bi fonkoon ko lool mel ni am na benn bayit ci jës bu boo xam ne bu ñu ko tuddee dana tekki fonkeel gi ko sëriñ bi fonkoon mooy laylatu mawlidin nabi laylatu mahwir riya bi mu ni guddik juddug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy guddi gi far sikki yi muy gi dindi sikki yi ci nit ñi doon guddi goo xam ni dafay far ay coono laylatu mahwi taabi wa tuhri di taasumi doon guddi goo xam ne guddi làbbu boroomi bàkkaar la ku am ay bàkkaar mën laa laabal dafa mel ni bayit woowu rek ab junju la ci fi sëriñ bi teg guddi gi dellu wax ni biha najaatu wal falaax guddi la goo xam ni ak mucc a ngi ci ak texe yit mi ngi ci biha najaatu wal falaax maa sururi wan najaax wax na ne guddi la goo xam ni mbégtee ngi ci ak pajuk aajo dañ ko bàyyi xel bu baax yooyu yi muy wax noonu wax léegi rek maa ngi wax ay nit ne leen sunu boroom bi mu ne kullu nafsin daa'iqatul mawti bakkan bu ne dana mos dee yéefar yi wedd yonente sax gëm nañu baat boobu te alxuraan ba alxuraan jeex araf wu ci ne baat boobu yi dëggoo la dëggoo dadi nag lee dañ caa teg bët ba mu ne su ko weddi waaye lañ tegul bëtit noonu la wére kon waxi Sëriñ Tuubaa nañu koy bàyyee xel baat par baat ndax dafa doon koo xam ni dafa wax ni li muy wax jamono bu ne dëgg lay doon te xel daf koy nangu lahu xitaabiya walan aqula illa alladi xaqan bada maqula mooy yàlla laay waxal te duma wax lu dul dëgg te xel dana ko nangu moo tax ñu war di bàyyi ay waxam xel baat par baat wax na ne guddi la goo xam ni ak mucc ngi ci akuk texe mbégtee ngi ci ak pajuk aaju guddi goo xam ni tono mi ngi ci akuk defaru guddi la goo xam ni dafay jañ mbooleem xeeti mbugali tagg na ko ci lii nga xam ni moom lañu baaxoo muy teraanga day suñ baax Sénégal dañoo baaxoo teraanga yoon murit dañoo baaxoo teraanga Sëriñ Saaliwu da daan wax ni dama ko fekk benn bis muy nettali wax ni dañ ma indil benn journaliste ni ko journaliste bii ci journaliste yi gën a mage ca France la bokk Afrique gépp mosu fee ñëw ba mu demee bay ñëw Afrique gépp Sénégal la ci taamu Sénégal gépp it Tuubaa gii la ci taamu ngir ñëw di gëstu ci yoonu murit ak màggal gii lu ko waral
sëriñ bi nee naa ma ni leen nee leen ko sant nañ ko bu baax ci jóg gim jóg ngir suñ jëm nee leen ko fas nañu yéene lu war suñ digganteeg moom ci teraanga ya danañu ko def ngir diine islaam ji nu nekk teraanga lañu digal yoonu murid wi ñu nekk yi teraanga lañ baaxoo kon nee leen ko lu war ci suñ digganteeg moom ci teraanga danañu ko def li ma jubloo wax rek mooy yoon wi yoonu teraanga la sëriñ bi ne fa man taaman hayyaa liman lahu qad qaraa mubajjilan fa xabaa xayraati ahlil himam képp koo xam ne waajal nga aw ñam ci ki toog di jàng mawlud bi di leeral histoire yonente bi ku ko waajalal aw ñam denc na yiw mbooleem borom itte yu kawe lañ war a am ci ay yiw boo waajalee aw ñam ngir koo kii di jàng siira yonente bi ci guddi gàmmu gi mel nga ni ku denc yiwi mbooleem ñi am itte mu mel ni nag aw ñam buñ ko waxee xel yépp day dem ci ñu jël ay ganaar mbaa ñu jël ay xar mbaa ay bëy mbaa ay nag ray ko daal di waajal ay ñam xel yépp foofu lay dem waaye man dama gis ni yaram mooy dunde lool waaye am na weneen ñam woo xam ni ruu moo koy dundee ak xel moo tax man ma bëgg ndab li ma bëgg a andi doon ndab loo xam ne dafay jëm ci rooy ngir waajale ko gàmm googu sëriñ bi wax kon mbokk yi dañ doon wax ni nan gëstu lan mooy gàmm ak nan la ko sëriñ Tuuba daan def lan mooy gàmmu gàmmu day mooy li ñu xam rek li ñuy gis rek li ñuy firi gàmm mooy jullit yu dajaloo di jàng aslëf ci alxuraan buñ noppee jàng histoire yonente bi fàttaliku ko buñ noppee joxe ay ñam joxe ay ngato waxtaan ci diine ak ci tagg yonente bi luy tooyal xoli nit ñi bañ mën a delluwaat ci yàlla loolu mooy gàmm dañuy wax ni ki jëkk gàmm mi ngi bokk ci dawla bi ñuy wax al fatimiya dawla fatimiya ci Égypte ku ñuy wax Muizzuddin al Fatimi lañu wax ni mooy ki jëkk gàmm loolu mi ngi ko defoon ci ñeenteelu siècle bi ci gàddaay gi mooy ñetti téeméeri at ak nangam ci gàddaay gi la fi Fatimi yoone yi nekkoon ñoo jëkk a def gàmm foofu ca Misra gannaaw bi la ci ku ñuy wax al malikul muzaffar Abu Saïd doonoon xaakimu dëkk bu ñuy wax Irbal ca Syrie ci jamonoy Salahuddin al Ayyubi kooku nag moo ko gën a yëkkati gàmm ba jullit yi gën cee jot ñee daan nañu ko def waaye defin wañ ko daan def dafa weesu wutoon seen dëkk waaye nag xaakimu Irbal boobu muy al malikul muzaffar di Abu Saïd kooku nag moo ko jëkk a yaatal ci doxin wi ñu koy doxe waaye am keneen ku ñu wax Muhammad Rashid Rida dafa wax ni ki ko jëkk def ci Égypte mooy ñu ñu tuddee as-Sharakisa waaye ki taalif téere bu ñu tuddee al mawasim wal marasim benn iranien la mi ngi taalif ab téere boo xam ne ci wax gàmmu yi ak màggal yi ci la ko taalif moom dafa wax man loolu lépp gisuma ko man li ma gis mooy gàmmu yonente bi moo ko jëkk def ndax daana woor bisu altine bu ñu ko laajee lu tax nga di ko woor mu ne dafay sama bisu juddu moo tax mu ne kon loolu yi moo jëkk junju gàmmu ko mu mel ni li dal mbooleem
li dal mbooleem xabayaay ci diine islam rek moo dal gàmm muy ay xilaafaat ay xilaaf ñee ñuy tuddee as-salafi yoona dañuy ñëw danañ baaxoo sax gàmmu gu jot ni soofi yi baaxoo di def gàmmu gu jot ñu dajaloo waxtaan ci yonente bi fàttaliku siiraam soññante ñoom gàmmu gu jot danañ bind lu yees dal ci kaw ñi gàmmu ni leen da ngeen di def bidaa li ngeen def tegu leen ko ci yoon nii la demee ak naa la demee loolu noonu la suñu borom bindee àdduna suñu borom mu bindee àdduna nit ñi di juyoo jamono bu leen damay wax ni lépp loo gëm ba attan caa xeex nit weddi na ko ba attan caa xeex loolu lu yàlla dogal kon daanaka xilaafaat yi am ca ña koy wedd rek ña koy d'accord mën naa ni ñenn nag ci salaf yoon yi ñoom dañ koy dàq waaye ku mel ni alxaafid as-Suyuti moom daf cee taalif sax ab téere ci di ko saxal ibnu Hajar al Asqalaani njiit la ci njiiti sunna yi daf ko saxal lool ndax moom wax ne gàmmu amal naa ko dalil ci sunna daldi ndax yonente bi mu ñëwee Madina dafa fekkoon yahudi yi ñuy woor bisu fukkeelu tamxarit muy Ashura mu laaj leen am lu tax ngeen di ko woor ñu ni ko day gis boo xam ni ci la Yàlla labale noonu Muusa muy Firawn ci la ko musale ci ab noonu bis boobu dañu koo jàppe bisub cant di def saa bu ñëwee ñun ñu di ko woor yonente bi dani gënul ñu leen a yey ci Muusa ñoom yahudi kon yéen di leen ko woor Ibnu Hajar wax ni man loolu dégg naa ci ni ndekete jullit bi bu ko suñ borom defali xéewal ci ab bis mbaa mu musal ko ci lu mu doon ragal ci ab bis mën na jàpp bis boobu di def at mu jot mu def ko bisub cant dajale ay nit waxtaan ak ñoom def ay berndeem ngir ne bisub cant la moom mu ni loolu yi moom tegtal la ci moom ci ni kon gàmmu mënees na ko sukkandikoo ci foofu jamono bii nu toll boroom xam-xam yu bare ñoo xam ne sax duñ leen limaale ci soofi yi ñoom dañuy nangu gàmmu teg ko ci seen déggu fiq ku mel ni ku ñuy wax Ratib An-Napulusi moom day wax ni coow li bari na ci gàmmu ak ñi di ko saxal ña di ko dàq daal ni waaye li kenn nattabliwut nga xam ne boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci ñiy gëm gàmmu ak ña ko wedd ñëpp dëppoo nañ ci mooy ne xam yonente bi xam siira yonente bi moom ab xaaj la ci diine xam histoire yonente bi ab xaaj la ci diine te loolu moom ñiy gëm gàmmu ak ña ko weddi ñëpp maas nañ d'accord ci mu ni kon bu demee noonu nan jàpp ni dajaloo guddi gàmmu di waxtaanee histoire yonente bi dafa mel ni buñ niwul ak jaamu yàlla la directement yi daawa la ndax suñu borom wax ne ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana daawa la muy ñu dajale mbooloo mi waxtaan ak ñoom fàttali leen jikko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ban man ci jaar pour defaraat jikko yi kon fàttaliku guddig juddug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mel ni li muy tekki rek mooy anniversaire u defaraat adduna bi la dafa mel ni yonente bi mu ñëw dafa fekkoon adduna yàqu-yàqet ndax moom la mu fekkoon ca société ba mu feeñ mooy mbooloo muy bañante di wujje ci ay giir daanañu def kenn kuñ rey ci sa giir benn nit nga ni giir sàngam gi bala maa bàyyi dinaa ci rey lu ma téeméer mu doon ay xeexoo yu amul yemukaay mu ñëw defar ko ba boole leen nit ñi bokkoo ba danañ ca gis ñaar ñoo xam ni nañu jàppante mooy